bàjjen yow xam nga ni li am lii lépp am nga ci part de responsabilité bàjjen yow war nga influencer sama yaay nar a dëpp sama kër gi nii yéen la ngeen bëgg tas sama sëy ngeen bëgg mi ngi ni dem dugg sama néegu wujj bi xamoo lan la fay wax bàjjen yow lii war nga ko seetaan bàjjen yow ngay gawlo àndoon nag ki jur sama yaay di rafetal ba egg si fii nga bëgg a ñaawal billaahi d'accorduma tey moom tooñ ngeen ma ba si kanamu yàlla yonent bi tooñ ngeen ma trop. dafa ñaaw dafa war a ñaaw kenn sëy néewu la nga sëy alal waaye kenn néewu la nga sëy ñu di la torturer sa yaay lépp loo xam ne nii xew na fii ci sa biir kër gii nettali na ko. Miss Gueye la lépp Miss Gueye ko. lu def waxu lu ay di njàmbat. du kumba Miss Gueye la. yaa bindoo ni tama ñu tëgge la wet gu ne. yow lii war na la bàjje. war na ma. ah kon baax na nee nañ bu njëkk nee nañ géwél lay defar ab gawlo lay defar waaye sa ndey damaa ànd ak moom mu sonn di xoslu lum la jox nga indi ko ci kër gi keenam gaa ngi ni mu jënd la ko nga yëkkati ko jox ko sa wujj wi. léegi yow doo ragal ko bëgg a dee naan dan ma ko da doon dem xew ma abal ko. yow doo xool na bokk ak sam papa. nga ne la doo xool sam papa fi mu bokk ni foofu nga bokk. falaa bokk nga waaye bañ a topp sama yaay. ay doroobe Aly Ndiaye wurus ko nuy ba noo or la nuy wàllee koo ci jéegu dootul dem yow yaa yàpp sa pàllax doomi buuri gaw la ju toll yow dafa nga ne war ngaa toog di sëy ñu di lay torturer sa wujj wi am bi may dugg ci biir kër gi xoolal sa néeg bi ni mu tàngi amul dara am na kilim ma ne la gisuma fi kilim ngelaw lu sew ma romb ni ci sa néeg bii nga jàkkaar loolu ngir kilim bu sedd nga fa foofu néegu ayaa la mi ngi noonu ñu teg la ci lalu weñ moom ak weñ ni mu tàngee tàngoor bii boo ci wéeru yi bëgg a dee yow yaa ñàkk ndee la Yacine yaa ma rusloo li ma leen di ñaan mooy dem yow xoolal aw maag yow sax benn correspondance xam nga lan laay defa dem summeeku ni déj ni dof buy say jàppale sa yaay fii de doo fi toog ñu di la torturer ci si yow ba nga soppali ko fete comme loolu ngeen ma bëggal tas leen sama sëy ma ñëw toog man mii taaw war a toog sëy sa yaay dana yóbbu Amérique man nga dem liggéeyi demuma damay sëy sama sëy bougé wu ma un pas yow sëy bi ba nga ci commencé sëy ba nga ne da nga cee gis doom da nga cee am doom te sëy bi ci doom jutuwul ngoro la man nag samay wax du ci bari xaaral ma jóg dem def ni samay def sama tànk yaa ngi bëgg a dagg ci weñ gi laa dal amoo luy def ni lay tëral ci lalu weñ yow doo rus yaa ñàkk gàcce man damaa am kersa sax sa yaay nag fi mu nekk nii sax war naa am gàcce ndax ànd akum nawleb géwélam dikk ci biir kër gi gis fu lu mel nii kii day dinañ ko open call tëggal ko yaa jàngaane wala li gàmbee di wax ubbi wax mooy open call loolu lañ koy defal bu ngeen ko tëggal dinaa ko tëggal Miss Gueye tey parce que mooy fenkat bi dina génn ma ne la Miss Gueye boo ko tuddee daanu wala njaaxaanaay ngay tëddee ba nga tudd Miss Gueye maa koy solo rob bu gudd yow di nga xam ne lépp dëgg la yow day woo sax amul warul bokk ak seen famille bii jànk nag yaa ngi ci dara. bàyyi li ngay wax. yaa bil nii. Sofia bàyyi ma gisoo sa bopp yow. bàyyi ma waaye dina maa bàyyi léegi jël sa yoonu bopp am ay àndandoo yu bees. man yow laa am su ma la bàyyi kan laa jàpp. mais nag namoon naa la nag. maa la raw yow damaa waxul loolu. bi tam gis nga ni nga belluwee. waxul tee maroon bu baax. nga xaw ma. temps de lii laay wër yow. mu la ko jaral ci àdduna. yow xale jigéen ñi jël lii moom de laa bëgg yow. ma ne la sa secret. ma ne la. yow nga xam te ne instant bi sa teint noir bi ñëpp moom la ñuy wër. kaa ñu weccoo nga xool. loolu nga gis. dootoo ko defati de di nga waaye di lool. loolu nga gis. baax na. baax na. nag waa Osé. noo def. yaa ngi si jàmm. kañ nga fi ñëw. léegi laa fi. ani Fifi. mu ngi si jàmm bu bëri. d'accord installe-toi. taxawal. yow Osé yow lan moo tax nga baadoo la. bi mu la leeree ne da ngay sol sama body. na nga bàyyi dégg na nga koy sol démb xëy solaat ko waroo woon ko duggal sa yaram maa xàllaa baadoo la nga xamoo sax body bu ñu war a sol matin ak soirée xamoo ci dara waaye xoolal sama wax du ci bëri xam nga lan laa bëgg nga dugg ndànk simbi sama body ba mu set fóot ko indilaat ma ko maa xàllaa boo xamee yére yu baax fii la. Sofia yaa ngi toog fii ba tey dama koo marché. léegi kan moo lay demal marché man maa lay demal marché bu nekkee man ak man rek ma xamante ne tey kër gi ci ndu fi tàkk. Sofia lan laa la wax démb ci guddi.
nee naa la su ma tollee sama période damay miir mën naa génn ci mbedd mi daanu da nga dem marché ñëw ma togg lan moo ci nekk. ay waay osé ngir yàlla may ma sama jàmm yow chaque jour yaa ngi sa période di yow bi nga fi ñëwee ba tey yaa ngi sa période léegi de yëgal naa la ko bu nekkee man ak man rek ni ma la ko waxee woon noonu laa la ko waxaan cin dina na ma tàkk ci kër gi man sama ndey bi may jur ma pour man ma lay toggal te bi ñu lay jox suñu ñeent ak tranche ni ñu la fay indi woon pour nga ñuy toggal ak yakkal nekk suñu mindaanu kër loolu lañ la fi indee de te yow xam nga sama yaay bu baax a baax looy dof moom ba sama yaay ñëw fekkul cin tàkk ci kër gi yow ma dootoo ko defati te ngir yàlla li ma lay ñaan rek xolal mooy demal nga tëdd ngir yàlla rek cin tey bu mu tàkk ci kër gi dootoo ko defati duggal sa biir néeg bee nga taal sa clim tëdd parce que loolu nga boo xamee fii la xamoo dara baadoo la nga boo xamee clim fii la. Osé dangaa bëgg ku la toggal jox ma demal la marché. waaye ndaw Samba mbaa bu boobaa di nga ko fóotaaleel ay yéreem rek ak ay wewam yu gudd en tant que jeeg ci biir këram mu def ay wewam nii ba pare nag boole ci raxasal ko bool comme te ne nga da ngaa seytaane. Adja amul benn problème garaawul dégg nga merci beaucoup. boo demul def ko kan moo koy def kan moo la ko fas yéene defal sama body boobu na nga ko sumi bëgguma coow. yow Sofia yow lu tax nga réew kii li mu la wax lan moo si nekk. sama réewande tuuti nga ko dund ko dégg nga ma. en plus yow lan mooy bëgg yow boo jëndul jox ko war nga toog fi di ko wax sama kanam devant moi en plus. dama laa lijjanti. yow kañ lay yow Sofia yow nii rek doo changé. xam nga laa léegal boo yore sa seytaane sa naafeq nag ma ko téel lu dégg nga ma bu baax. man dama seytaane waaye yow xale bu yaradi ko. maa tey. jàpp sama gi ku wax nga teg ko si place am. maa tey dalaa mel. ban sens la am. xam nga laa la bëgg a yëgal ça soit la première et la dernière fois nga ñëw suñu kër di am loo fi lijjanti bu fekkee ne li moo la fi indi mën nga téye say tànk ndànk lu dégg nga ma moom nag déew ma ci kenn man sama kër laa toog ku dem bàyyi ma fi ku ñëwaat fekkaat ma fi. bu dee nii nga nar a continuer de dootuma fi ñëwati. ay waay na neex. Miss Gueye yow duwulkat nga yow fenkat bu mag nga taskatu kër nga yow xam nga li xew ci kër gi lépp yaa ko raconté sama yaay. maa ko wax sama yaay maa ko woo maa ko wax mu jóge ba États-Unis ñëw toog li jënt sëyu doomam bi dangaa bëgg ñu bàyyi la ak sa cëqal guy rek ak sa càqaaba bi pour lan sama yaay nag doom ju maye nga sëy rek dina la li jënt xool noo toogee. yow Miss Gueye yaay dulkatub ndaanaan yow xam nga ni Grand Théâtre ak Sorano buñ doon woote kan mooy jiite fenkat yi. Miss Gueye présidente bi yow la ñuy tànn. comme dama xam ne naa ko sa sëy yow ci xale bu ndaw nga ne man mii taaw naa tas sama sëy ñeenti sëy te juddoogoo amagoo sax 22 ans yow yaa ñàkk jom waaye kaay ma xamala leen sama sëy danga ciy génn mu lay neex di la naqari sama yaay sëy yi muy tas du sama sëy de. nga réglé kon man mii taaw ba ma toogee ba léegi jóguma. Miss Gueye soo ma tontuwaatee Miss Gueye boo ma tontuwaatee danaa la noq ba nga mel ni xaalu juróom. tontu ma Miss Gueye tontu ma. yow réew nga torop waaye yow te yabaate mën a fen bay bëgg a dee dulkat bi. mais dangaa xool sa bopp rek njool ak sa wërëñ googu. loo wax tontuwaatal Miss. sama yaay den fi moom. yow sama yaay ak sama papa ci bokk xool ko mu mel ni mbër kii sama yaay laa koy wax xool li muy sopp. ñoom ak Alima ñu ngi fay seen néeg bi am kon bu la tey dañoo am gan. merci beaucoup. yow Nafi Mbaye néew ma la woon sama chaîne bi ma jëndee 8 millions dama ko soxla fii ci sama ma ne sama chaîne laa wax. ayaa takkal man maa la ko jox takkal. yow amoo fulla amoo fayda ci sa bopp sa mbay nekk Amérique ca sedd bee ca solo bu métti bee tàngoor bu métti waat sedd bu métti bee ah dem ba Dubaay jënd or jox la nga di ko jox sa yow. waaye yow xanaa amoo coof wala yow boog sa dépense matul. ñu ngi ay nit añ amul meccaat amul ñeex amul dara. kii mooy jën yooyu nga xam ne da lay jox ndoxum si man jën yu ñuul yi du ma ko lekk baal ma nekk ci ceeb bi rek ceeb bi nga la wow. du ngeen ma may ndox ma naan. may leen
sa tante ndox balaa xam fii. du naan lu tax du naan. lu tax du ma naan. du naan na fab yow nag yow jaxara yow c'en est trop parce que moo sama kër suba ba léegi yow ak sa lii ak crayon yu tolloo lii man jaay blessé. yow xaw ma blessé gaañe laa ci yamale génne ci kër gi daj daj soo ba léegi sama dépense ak moom dafa mat sëkk suñu diggante moom mat sëkk yéen a ma seen problème fii du seen kër moo leen benn dogal boo leen fi jógee waaye yow dimbali ma. yow waxuma yow damaa ba amuma ak yow benn correspondance ngay woote cortège ak mariage noonu. yow lii mooy sa dépense mat. yow lii mooy sa dépense mat bu ma paree naa dugg ci frigo bi xool li sa dépense bu mat. doo ko vérifié wala am na si. dañuy lekk ba mu neex. dañuy nekk ba mu neex day neex sa ndax jàmm. suñu doom a ko togg. ñoo koy lekk ba mu neex. yaay léegi lii ngeen bëggoon yaay léegi lii ngeen bëggoon yow bàjjen li ngeen def nii lan la waaye yow li ngeen def nii lan la bëgg ñëw tas sama kër pour quelle raison ma ne. fan ngeen koy teg yow bàjjen vrai seytaane mooy yow Waaw. vrai seytaane nga ba tey. waaw yow nga war a defar di yàq Ba tey. lii yëpp yow yaa ko indi ci kër gi léegi sa ndey ji nga. Waaw. continué xam sama ak man. yow yaay dimbali ma li ngay def dara rafetu ci laa la wax baax na léegi daal sa bàjjen ngay xas di ma xasaale man. may leen ma sama jàmm laa la wax li ngeen def nii dara rafetu ci seytaane bu mag nga yow nag mbay yaa dimbali ma yaay dimbali ma laa la wax dimbali ma sa bàjjen ngay yuuxu nii ak yow man. kii dañ koo liggéey kii boo jógu jógu ko ndigaale ci bàyyi Modou Faye dina yàqu de. waaye est-ce que xam nga ni lu loxo def loxo mën na koo dindi. laay. Yaxara maa ngi yokkoon damay naan ndox. naana ndox ñëw ñu lekk ceeb bi ba mu jeex tasaare li ci des. ay kër gi tey nekk na waa Maya. looy dee. tey dama kontaan tey kontaan moo kontaan musuma ko kontaan sama àddina xanaa yaayu Nafi Mbaye non yaayu tante Nafi Mbaye tey lu mu toroxal sama yaay non dama cee bëgg non mère bi yàlla na gudd fan yow Maya yaay imbécile dëgg yow Maya sa yaay ñu koy maltraité si digg kër gi nga ciy teg sa bët amoo leen loo def nga ñëw toog sa biir nekk sa coin di xàqataay di ree nga ne yooyu yaay yooyu danga cee kontaan noonu daal. léegi loo bëgg may jooy sama yaay yàgguma toroxal fii nit la nga teg ci say bët te xoolal man duma sam morom ba nga may naan ba may saaga yaa may dégg yow Maya duul. ay man daal mère bi daal ba pare lu ma gën a neex si moom non mère bi nu mu toroxalee sama yaay si boolu añ bi nangu seenu or bi ba pare mère bee dégg ay seenu oram lay takk ay jaaro moo tax kay sama tante Nafi Mbaye dégg bu soloo ba romb la sol tay baasam xeetu daggam nag yow boo sañoon Nafi Mbaye yàlla jur na la ko bindee noonu la ko bindee waaye malheureusement ba juru la ah sama yaay mi ngay bañ mu nekk sa yaay moo la jur mu neex la mu naqari la mooy mu sa nekk sa yaay. dangaa juum de sama yaay bugguma kon kooku du ma ko yaayoo man tante Nafi Mbaye mu ma gën a bëgg fu ma teg sama yaay teguma fa yow kay na la jur yow kese su ma amee lu mel su may jooy tante Nafi Mbaye laay gis kon lan moo tax man sama yaay ñu koy toroxal ma ciy jooy dama ciy bëgg kontaan ci lool mais bi su ma amoon leer lu ma ko dool dama koy doole lu sama yaay nee day mën a toroxalaat dina xam ne kii nag la ko seetal. yow de lii ba su tokkee sama nopp yaay mooy rey na la. loolu daal moom la. il faut na nga ko yemale fii. mère bi daal kontaan naa ci moom. États-Unis la jógee dégg bii xeet dégg bu takkee ay jaaro oram rek say sa soo ay grand woon non tante Nafi Mbaye kay yaayam la jël toj na fi de mère bii sama yaay na xam ne kii du ñeexu ñebeem de kii mooy bagage bi muy door a dugg nag defati de na xam toroxal nu méttee na la fi yàgg waaye neen tant yaay tante Nafi Mbaye moom ay dan daal jàmm rek ci mère bi nga xam ne nag sama yaay